e badamo jakola e waliande faye moni waliande. waa d'abord damay ñëw nuyu waa Sénégal yëpp d'abord di nuyu commune Ngoundiane yëpp aussi di nuyu samay xarit yi ma àndal tey jii nii muy sëñ Modou ak Fatou voilà man Moussa laa tudd Moussa Sène je crois que si commune bi beaucoup ñu bëri xam nañ ma quoi donc Diag laa dëkk et étudiant laa tamit voilà et parce que université fii laay jàngi université Cheikh Anta Diop voilà. Affaire de événementiel bon man moom événementiel dama ko mës a bëgg parce que déjà mën naa wax que ni yàgg naa bëgg di def ay genre décoration organisé bañ naa ko ba grand théâtre dama doon dem fu nekk quoi au fait voilà il m'est arrivé benn jour ma toog ma ne pourquoi pas puisque bëgg naa ko ma toog jéem a bind sama projet bopp ma def loo xamante ne Ngoundiane yëpp a koy moom si la amee idée pourquoi pas ma créer Ngoundiane Show tur bi noonu la ma ñëwee instinctivement billaay après nag ma def samay recherche bopp jéem a ma bindee affaire bi nag won naa ko ñoo xamante ne peut-être ñoo ma si gën a aay ñoo ma si ëpp xam-xam ñu gis que ni c'est un bon projet après voilà am na ñu bëri ñu ma si aidé surtout man sam papa man mooy sama xarit man su ma amee benn idée bu rafet rek moom laay njëkk a woo ma expliquer ko xam nga soo nekkee jeune mën nga intelligent mën nga muus mais munoo xalaat lépp quoi en fait man mi damay am benn idée bu rafet mais su ma ñëwee par exemple ci sam papa ma expliquer ko daf may wax loo xamante ne musuma ko xalaat sax si biir voilà je crois que idée bi daal foofu la jógee voilà. C'est la 3e édition cette année waaw. waaw c'est vrai que ni ren jii nii gis nañ ci évolution bu mag franchement parler parce que première année bi c'était très dur li ci gënoon a métti mooy commencé loo xamante ne mosoo ko gis sa dëkk war a jël idée bi gëmloo ko ñëpp bëggloo ko ñëpp c'était très difficile voilà bon je crois que li ñu gën a aidé ci côté boobu mooy qualité de événement bi ñuy joxe parce que c'est pas facile nga jël su dee niveau théâtre nga jël artistes yu gën a mag kii di leen sa dëkk c'est quelque chose quoi même si nit ñi suñ ko xamul sax intrigué na leen quoi bëgg nañ xam lan la quoi au fait loolu moo ñu si xaw a jàppale tuuti ba première édition bi aussi c'était dur de l'organiser mais après nit ñi wuy si nañ quoi au fait voilà 2e édition bi waa aussi parce que ñu bëri biñ ñëwee ils ont vu que lii moom lu baax la si Ngoundiane te c'est ambitieux bokk na si loo xamante ne day doxal dëkk bi parce que même autorités yi sax la 2e édition biñ koy def tase nañu autorités yu bëri ñu mel ni monsieur le maire Mbaye Dione monsieur Assane Sène sam papa la monsieur Mod Ñing ñoom ñëpp tase nañu ñoom présenter leen projet bi après ñu gis que ne aussi lu rafet la voilà loolu noonu aidé na affaire bi mu mën a yegg fu mu yegg tey jii nii voilà. La collaboration avec les artistes comme Yoro et cetera et Wadio du Fa boobu rek borom caay. Baye Qu'est-ce qui a amené ces choses-là? Qu'est-ce qui t'a prouvé que nga mën a am ce genre de collaboration? Si côté boobu noonu ñun ñëpp xam nañ que ni avoir des relations avec ñoo xamante ne ñu ngi si milieu boobu noonu c'est pas facile surtout soo nekkee jeune étudiant comme man xam ne xale bu ndaw laa c'est pas facile ngay ñëw ñi di porte projet ñu nangoo def ak affaire yi ak yow des fois sax mooy loolu mën nga leen woo doo leen jot tout le temps c'est très difficile mais bon au début yàlla daf ma dimbali woon ma am benn casting bu ma demoon Marodi et il y avait un certain Bilal duma ko fàtte sama gain la dama koy nuyu au passage Bilal moom si milieu bi da si xam ñu bëri quoi au fait si la ma booleeg Baye dama ko expliquer projet bi mu ne ma bon
loolu moom lu rafet la léegi après la mu booleeg Baye waxtaan ak Baye Baye tamit mu ne ma moom am na réseau te milieu boobu li si gën a neex mooy soo demee ba def ak affaire kenn rek pour nga joindre les autres day facile quoi day facile da ngay woo kii rek ne ko lii laa soxloo nag lële mais Bilal moo ma si jàppale ma mën a am yenn réseau yi quoi mais après c'est vrai que biñ waxee projet bi xam nga Bilal Thiès la dëkk am na samay xarit yu bëri yoo xamante ne bi mu leen ko waxee dañ ma ni carrément booy ñëwal def ko Thiès pourquoi pas mais xamoon naa dem ko bëggoon a def pour sama dëkk quoi su ma dëkk voilà xam nga tamit moom amoo lu dul sa dëkk dama leen koy wax des fois man su ma neexoon comedy show laay organiser su ma neexoon damay ñëw ma ne bàyyi ñu def comme ni Aba def man maa koy organiser ne ñëpp xam ne dama koy organiser mais juste dañoo bëggoon a def loo xamante ne pour dëkk bi la pour Ngoundiane la alors loolu moo taxoon ñu tuddee ko Ngoundiane show parce que. Ngoundiane show am succès. mu nekk li nga xamante ne yaakaar naa événement bu mag la. am na niveau de Ngoundiane. nga nekk jeune nga initié ko. année bi mu nekk année bi nga xamante ne dafa am leneen li nga xamante ne yokku nga ko si. affaire de danse. danse boobu naka la ñëwee si yow ak lan moo waral moo nekk ci comedy show. bon xam nga depuis le début ñaari édition yi ni passé yëpp comedy show lañ doon def mais soo déggee concept Ngoundiane show mooy lépp luy loo xam ne spectacle la quoi donc ça veut pas dire seulement que ni dañuy focaliser wu si comedy show c'est dans les projets ñu prévoir invité fii ay soirée def fi ay soirée invité ay artistes mel ni ay Wally Seck yooyu yëpp c'est dans le projet voilà donc nekkul projet du comedy show kese mais dañoo woote Ngoundiane show donc il se peut que mu am yeneen yu bees à chaque année yoo xam ne dañuy ñëw mais en parlant de compétition danse kii bi cosaan bi loolu ça m'est venu ci benn kii njeeg voilà voilà bu nekkoon Saamel dañu fa invité woon ñu parrainé woon sama papa Assane Sène président mouvement Ngoundiane bu bees léegi ñu invité woon ko foofu noonu mu nekkoon parrain bi man ma toog ma ne bon ma gis affaire bi bëri ay nit tellement quoi ma ne bon la seule chose di tax affaire bi bëri nit c'est parce que affaire cosaan la et ça concerne tout le monde te nit ñi moom soo leen bëggee woo rek woo leen si loo xamante ne seen yëf la si la ñëw sama xel benn jour ma ne pourquoi pas mais yaakaaruma woon boole ko si comedy show bi de pour dire vrai ma ne pourquoi pas ñu organiser benn concours boo xamante ne cosaan lay doon ma ne bon loolu dama koy noter si laa ko noter nag après comedy show bi ñëw ma ne bon on va essayer lu ñuy dajalee village yëpp comme ça Ngoundiane show aussi jël village yëpp boole leen si benn autour d'une compétition cosaan ku nekk indi sa troupe cosaan wala ñu compétir ku gagne ñu jox le prix enveloppe et tout voilà loolu moo nekk initiative bi quoi. J'ai entendu tantôt tu as dit que vous avez invité 7 villages. waaw 7 villages. alors que Ngoundiane a 15 villages. waaw li waral loolu mooy que ni tey jii nii commencer dara moo gën a métti si benn dëkk parce que au début dama ni woon je savais que village yëpp duñ mën a intégrer parce que déjà xamuñu lan la pour ñu engager ça va être dur moo tax après dama ni woon même suñu amee 5 villages on va commencer après soo commencer suñ gisee ce que ça va donner peut-être la prochaine fois ça va être plus facile quoi voilà la majorité des villages yëpp wax nañ si de dem nañ wax mais bon engagement bi mooy ñàkk gum ak yooyu noonu voilà mais après on est convaincu après que dinañ ñëw quoi dinañ adhérer si thèse instant yi nii Diack 1 Diack 2 Kam Diack Mbourwaay Ngoundiane Dior Samel et Thiangaye et Mbine Songo aussi Mbine Songo Niakh je crois que c'est plus que ça même voilà. nga yaakaar ne loolu est-ce que dina mën a xëy foofu nga xamante ne mooy maison des jeunes de Diack aussi maanaam ta proposition yi nga xamante ne foofu nga jël avec ces troupes là yi nga xamante ne bu ñu jógee rek dëkk bi yëpp ay jóg ànd ak ñoom. est-ce que aussi ça sera facile pour mu xëy foofu. waaw question boobu c'est vrai que ñu bëri dañ ma koy poser nee nañ comedy show bi kese lu muy indi ay nit nga boole ci cosaan est-ce que dinañ xëy ci maison des jeunes bi ba loolu moom. mënoo ko xam tant que jour bi yeegul xam nga aussi
salle bi yaatu na vraiment am na capacité à accueillir jusqu'à 500 personnes voilà donc loolu noonu on va voir cette année-ci xam nga expérience bi rek moo mën wax que c'est voilà lan mooy doon suite bi quoi au fait tey jii soo ko organiser gis ne peut-être ampleur bi ëpp na lool la prochaine fois nga jéem a xool ni nga ko defee quoi voilà. Moussa, en plus show nga comédie show qui a apporté aussi yaakaar naa suñu cosaan. En plus Ngoundiane am aussi des artistes. comme Kër gi xewal de Ngoundiane Best Boy Medal d'autres là comment dirais-je Coolio. Et les artistes ñi nga xamante ne mbalax la ñuy def comme Titi de et cetera. genre ñu gis ne souvent aussi yow da ngay focaliser wu seulement sur Best Boy. et alors Ngoundiane a d'autres artistes yu nga xamante ne peut-être. Best Boy ëpp leen dara. non du ma wax que ni dama focaliser wu seulement sur Best Boy parce que déjà def na ñaari édition yi. woo nañ si ku mel ni Julio ku mel ni Titi 2 ku mel ni Best Boy voilà xam nga ñooñu noonu sax nekkuñu ñoo xamante ne dañoo bokk si événement bi si benn côté soo ko xoolee noonu mais man maa décidé woon damay jël képp koo xamante ne yaa ngi yëngu si art waxuma rap kese sax mais képp koo xamante ne yaa ngi yëngu si art. muy ñiy def comédie village te amuñu fi ñu ko exposé wala ñiy def rap dama ni woon dinañ comme Ngoundiane show lañ woote te Ngoundiane moom ñëpp la concerné il faudra ñu woo képp koo xamante ne yaa ngi siy yëngu wala loolu moo taxoon mais xam nga ren jii nii édition bii nii woo nañ ñoo rappeurs yoo xamante ne mosuñ leen woo mais juste xam nga comme c'est pas dans le programme ngay woo ay rappeurs. juste dañ programme bi rapport bu maanaam affaire de rap bokk ci genre principalement déjà comédie show la ñuy woote comédie show soo seetaanee comédie show Abadou am loolu. mais léegi yaa bañ ne maanaam affaire bi nekkatul show toujours show. voilà waaw mais comme xam nga benn programme soo koy lal da ngay ni lii comédie lay am ak cosaan soo prévoir loolu noonu leneen loo si boole peut-être da nga bëgg wala boole si ñëpp quoi ñëpp intégré loolu moo waral affaire bi mais tey jii nii. su doon par exemple dañoo organiser benn concert mais ça va concerner principalement que les rappeurs. Oui, on a dit concert. Voilà concert voilà mais ici on a dit comédie show voilà. Et tu as détruit le mot, tu as supprimé tantôt le mot comédie, tu as amené le mot show. Show nag show la nag. waaw mais munoo wax comédie te waxoo show. man nga siy dugal leneen. ouais c'est vrai. en plus c'était juste pour te dire que affaire bi. nga gan koo yaatal. waaw parce que yaa ko initié. et nous saluons aussi cette initiative. merci ñaanal aussi vraiment. en tant que jeune de Ngoundiane parce que man sama vision mooy ces genre de choses. mu mel ni yow aussi ñi jaar fii ñi jaar fii. c'est vrai que boo defee dara nag nga imposé ko ba ñëpp bëgg ko da ngay fexe aussi ñëpp mën ci gis seen bopp. ouais c'est vrai. donc warul yem seulement ci comédie show. na yaatu quoi. loolu noonu idée bu nice la te dama koy gën a rafetlu aussi comme ni nga ko waxee mais des fois da ngay ñëw nga jéem a calculer sa temps d'événement voilà te xam nga artiste bu nekk da nga bëgg mu ñëw wone boppam parce que da nga siy bëgg a boole ñëpp mais à chaque année daal on fait de notre mieux ñu ngi jéem a góorgóorlu pour képp koo xamante ne boole wuñ la woon rek ñu boole la quoi au fait voilà. lan mooy sa vision dans la en parlant d'événementiel comme si liñ nekk nii di def projet bii nii di Ngoundiane Show bëgg nañ ko porter foo xamante ne franchement parler turu Ngoundiane dina gën a yegg fu gën a sori foo xamante ne dañ koy xel di dégg fu ne te événement yi à chaque fois saa yu ñu ko tëggee ñi di jóge fu nekk di ñëw di seetaan Ngoundiane Show alors tur bi lañ gën a bëgg kiiwal quoi parce que comme nit moom kenn amul lu dul dëkkam ñun bëri na loo xamante ne Ngoundiane suñ ko naree def wala leneen ville la ñuy dem wala feneen ak feneen pourquoi pas ñun ñi nekk jeunes yi ñu defal ko suñu bopp pourtant on a les capacités et les compétences loolu moo tax daal ñu ne bon initiative bi dañ koy porter au nom de Ngoundiane voilà. lan moo la manqué li nga xamante ne boo sañoon tey gars yi jàppale la si loolu pour le meilleur temps et ak ñeneen ñi nga xamante ne am nañu
possibilité pour mën a appuyer ci événement bi. Bon en parlant de aide moom jàppale des fois dañuy naan soo bëggee dimbali nit ki bu ko jox rek ne ko demal soo ko accompagner soo bëggee mu yegg fu mu yegg dafa yegg ndax accompagnement ak aide dafa wuute quoi au fait parce que tey jii nii Ngoundiane Show bi lu mu soxla mooy accompagnement maanaam du koo xamante ne dafay ñëw ne la ah da nga am édition bàyyi ma jàppalee la temps mais projet la ñuy dimbalee nit xam nga projet bi tey jii nii nga présenté ko ku mel ni monsieur le maire donc ko présenté pour mu jàppale leen mu ànd ak yéen ba mu yegg fu mu war a yegg parce que muy moom muy ñun mooy suñu combat Ngoundiane bi voilà donc accompagnement bi ça va pas se faire en une seule fois parce que nekkul loo xamante ne soo ko defee rek mu yegg fi nga bëgg mu yegg voilà loolu moo tax soxla nañ si accompagnement bépp autorité boo xamante ne muy Ngoundiane voilà parce que ñoom rek ñoo ñu mën a dimbali te nit ki moom soo koy dimbali donc comme ni mu ko waxee sànq da nga ko mën a accompagner ba mu réaliser li mu war a réaliser loolu mooy aide bi quoi au fait te loolu da si manqué clairement parce que ñun gis nañ que ni des fois jàmbur sax da lay gën a mën a dimbali ko sa bopp ko sa mbokk parce que bon sa mbokk nag moo la mën a dooleel mais des fois day xaw a am yoo xam day xaw a métti quoi voilà surtout suñu côté bi parce que village moom c'est plus difficile parce que ñëpp xamante tu vois te par exemple tey jii ni nga ànd ak ku mel ni sëñ Modou bii nii depuis bi ngeen nekkee xale voilà ngeen di nekk di dundu lekk jaar fu nekk quoi au fait sëñ Modou mën na nekk ku baax am kii quoi mais du yomb maanaam ngeen dund lool noonu yëpp depuis seen enfance après am ni la yàlla dimbalee mu kii quoi lépp doon doxee comme ni mu doon doxee quoi au fait day xaw a difficile parce que bon nit moo mel noonu des fois mu posé wu la question pourquoi kii nii ñoo doon lekkandoo di defandoo lépp après moom mu am li taman aw ma ko quoi voilà mais loolu day bëri quoi en fait nit moo mel noonu voilà te gis nga des fois nit di nga ko gis muy avancé nga koy jéem a ñee quoi au fait te yàlla des fois li mu koy teg muy dox ak moom di dem mën na am yàlla su la ko tegoon doo sax bouger bilaay moo tax des fois nit ki moom soo ko gisee muy dem ñaanal ko rek te yow nga tourné ñaan yàlla mu may la lu mel noonu wala lu ko ëpp voilà loolu moo ëpp solo quoi parce que ñun moom kenn xamul suba quoi tey jii nii ku mel ni murit mën na am oto bu rafet romb dem ma koy jéem a ñëw mais xaw ma li ma yàlla réservé mën na am sax lu ko ëpp mu ngi may xaar mais am na yoo xamante ne xol bu rafet rek moo ko mën a am te yàlla gis nga luy juste moom moo la gën a juste maanaam lu mu def rek noonu la quoi voilà moo tax da ngay jël lépp teg ko loxoom quoi en fait merci beaucoup. waaye lan nga tàggatoo ban appel ngay lancer la population de Ngoundiane parce que événement bi tam boo nga woowoo Ngoundiane. c'est vrai bon xanaa di leen wax que ne rek Comedy Show bi nekkul comédie Moucha wala kii ñun ñëpp ñoo ko moom moo tax it ñu ngi si woo ñëpp population de Ngoundiane bi yëpp ñëw teewe ko voilà ñeneen ñi suñ koy def ñun mën nañ ko def Dakar fii nii suñu wootee moom tout le monde dañuy ñëw voilà comme village la. Ngoundiane Show suñu yëf la seen yëf la troisième jour de la Tabaski à Diack à partir de 16h dara du seen ñedang Ngoundiane Show suñu yëf la seen yëf la troisième jour de la Tabaski à partir de 16h non à partir de 16h mooy mujjee à Diack à partir de 16h dara du seen nice a seere an no iyo nanga afa nice jarme jol geni mano genonge mare jero mena nice acha mes gaay sama gaay Ngoundiane Show suñu yëf la seen yëf la troisième jour de la Tabaski à Diack à partir à partir de l'heure de Fatou à Diack de 16h à Diack mooy mujjee sama gaay Ngoundiane Show suñu yëf la seen yëf la troisième jour de la Tabaski à Diack à partir de 16h dara du sedd nice